أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كافها يا عيسى كفايتنا حبيب معين سنقف حمايتنا فسيكفيكهم الله وسميع العليم ستر عرش مصبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في اللوح المحفوظ فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله وبركاته Cheikh Modou Kabir salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaarawaat bu baax te di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyoo ci nuyu gën a tedd di nuyoo jullit ak mbokkam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi leen di ziyaara di leen tatagal ci seen bi nga xam ne mooy Fathul Azim TV ñu amati mbégte bu baax ci teewaat ci jotaay bi nga xam ne muy sunu première jotaay ci émission bi nga xam ne mooy dégg diine ñu ci ànd ak sunu sëriñ sunu waajur di sëriñ Sam Mbaye di sët ci kër gi di sët maam Cheikh Ahmadou Kabir di doomi sëriñ Cheikh Mbaye moom Cheikh Ibrahima Mbaye maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye su ko defee balaa ñu sori rek dañ koy jox mu présenté wu su ko defee du présenté wu pare ñu doog a dugg ci waxtaan wi incha allah bisimilah sëriñ. alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bi fadlihi tatanazzalu alxayrat walbarakat wa bi tawfiqihi tataxaqaqu almaqasid walghayat wasalaatu wasalaamu ala nabiyi rahma saaxibi almucjizaati albaahirat wa ala alihi wa saxbihi wa man tabicahu bi ixsaanin ila yowmi alxasrati wannajaat mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di nuyu suñu télé bi nga xamante ne muy Fathul Azim moo ñu invité jaare ko ci Maam Bamba Gueye mi ñu dalal ñu ngi koy nuyu di ko sargal di présenté wu rek comme ni mu ko defee Serigne Sam Mbaye mooy tur wi di doomu Ahmad Sakhir Mbaye te itam di yëngatu ci jàng ak jàngale. jërëjëf Serigne Sam Mbaye macha allah ci présentation bu am solo boobu comme niñ ko déggee rek di leen ñaax tamit ngeen jéem a abonné ci seen bi nga xam ne mooy Fathul Azim su ko defee liggéey bi gën a yaatu ñëpp mën see jariñu su ko defee kon dañuy dugg ci waxtaan wi rek mubasharatan ci thème bi nga xam ne moom lañ bëgg a njëkk a tàmbali su ko defee sëriñ bi ñëw yaatal ko sunu thème mu tey bi nag day commencé ci loolu arab tuddee al hurriya France di ko waxee liberté nga xam ne bari na ñoo xam ne dañ ci am dégg-dégg waaye pour ñu am ci maam dañ koy dégg waaye ngir ñu am ci dégg-dégg bi dëgg-dëgg day des ndax niñ koy yaatalee yaatal day des su ko defee Serigne Sam dañuy ñëwal ci thème boobu mooy alxurriya mooy liberté nga xam dina si ñëw si lan la ci am ci wàll ci diine ak si société bi kon loola si la ñuy njëkkee suñu laaj bi njëkk bi nga xam ne moom dañ lay laaj mooy lan mooy liberté xurriya lañ la bëgg a laaj mooy lan ngir nga mën ñu koo yaatal incha allah. sëñ Maam Bamba liberté moom buñ ko doon wax te muy alxurriya xam nga arab yi dañu faral di wax ne alxukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi maanaam dara bala nga ko xam faw nga jàngat ko ba noppi suñ doon jël liberté dañuy wax ne te muy alxurriya soo demee arab yi dañ koy firee tekkin yu wuute yoo xam ne ni benn bokku ci ak sa morom danañ ko woowee léeg-léeg nga mucc ci lépp loo xamante ne ni dalay def ak njaam bépp façon njaam nag ba mu des jaamu yàlla moo xam jaamu nit sa morom la moo xam jaamu xërëm la moo xam jaamu bànneexu bakkan la yooyu yépp boo ci muccee daanaka benn pàcc la ci nit ñi déggee liberté comme ni ko Ribi ibnu Amir at-Tamimi doon waxee bi muy tontu Rustum mu ko doon laaj mu ne ko ñun li ñu tax a jóg mooy li nuxrija naasa min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad ñun li ñu tax a jóg mooy nit ñi bàyyi jaamu
lu may yàlla te jaamu yàlla jaamu googu nag ñuy jaamu yàlla ci mooy liberté ndax ubudiya moom moo lay jox liberté. iman nag muy gëm yàlla boobu dafa am ñaari laaf bu njëkk gi moom la ñu wooye al ubudiya mooy ubudiya boo xam ne ni qahr la wa sultaan maanaam yàlla daf ko forcé nit ñu nekk ko par force kenn mënu ci dara moom la ñu wax al musayyar doomu aadama musayyar la. tey jii amul kenn ci ñun lu may jafe na ci moom lool mu wax démb ban heure ban minute ban seconde la nelaw da ngay tëdd rek mais kenn mënut a wax ba heure boobu kañ nga ko nelaw jafe-jafe la. léeg-léeg nga am programme boo amoon nga ñëw sa bëgg-bëgg mooy nga def ko mais mënoo koo def parce que am na loo xam ne nii ci yow dañ koo not kon yàlla ñëpp ay jaamam lañ ki ko jaamuwul jaamam la ki koy jaamu it jaamam la. léegi benn laaf bu njëkk bi nag mooy forcé gi mu leen forcé ci ñëpp nekk ay jaamam moo tax mu ne in kullu man fi samawati ardi illa aati rahmana abda wax ne wa ma tashauna illa an yasha allah maa li nga bëgg day fekk mu neex yàlla mu soogay nekk. beneen laaf bi ci des ndax picc ñaari laaf lay am mooy xurriya mooy liberté gi ñu war a wax maam doomu aadama pour mu nekk gëm yàlla il faut mu am liberté li ñuy wax xurriyatul ixtiyaar maam liberté pour tànn parce que suñu borom joppam loolu la ñuy ubudiyatul ixtiyaar doomu aadama loolu moom la ko yàlla jageel moom nit ak ginne ñëpp ci malaaka yi ak mbindeef yi ci des dañ seenu topp dañoo topp ca tànnuñu yàlla moo leen tànnal ñun nag dañoo bàyyi ñu choisiral suñu bopp mooy liberté googu nga xam ne ni moom lañ mooy beneen laaf bi nga xam ne mooy tax nga nekk julli dëgg moo tax yàlla nga dégg muy wax ne wa qulil haqq min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur maam yaa tànn sa bopp bu la ci neex kum neex nga gëm kum neex nga bañ a gëm. léeg-léeg sax mu indi la yonent mu leeral la lépp ba pare nga ne ko gaw ma wa amma samuudu fa hadaynaahum fastahabul ama alal huda jubal nañ leen mais ñoom ñoo préféré daal di dënk kon nga gis ne ñaari laaf yooyu la amee. ki matal ñaari laaf yooyu yëpp nag ñëwal yàlla kooku moom la ñu woowee ay baat ki nga xam ne benn bi rek ci la nekk moom la ñu woowee abid ndax jaamu yàlla moom force moom nga doon. ñaareel bi nga xam ne ni danañ gis ne arab yi danañ ko woowee ba tey mooy loo xam ne dafa am originalité lu original dañ koy woowee loo xamante ni amul dara raxut ko loolu dañ koy woowee ne moom loolu day lu am xurriya la arab danaan haza farasun xurrun kañ lay wax loolu isa kaana atiqan wa laysa fihi hajin arab su ne lii day lu fas la woo xam ne dafa libre ci niñ ko mën a waxee wu boyalu mooy saa yoo xamante ne nii amul mélange maanaam fas woo xam ne dafa weex tàll dañ koy woowee faras xor ndax lan dara jaxasoo wut ak moom façon boobu it ci la sayyidatuna Maryama yaayam waxoon ne inni nazartu laka maa fi batni muharraran maanaam tinki naa lépp doon tënk boo xam ne tënk-tënki àdduna la nit mën koo dem jaamu ji lii nag pour mu doon yow kese lay jaamu yow yàlla ma la koy jébbal mu war a nekk ci jaamukaayu yàlla bi. ba tey danañ ko woowee al iffatu maanaam sengeñu ak doylu ak bañ a dem ci lu xaraam moo tax Hind soxnay Abu Sufyaan bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko di jaayante moom ne ko te ngeen bañ a njaalaw lu mu ko wax awa tasnil xurra ay awa tasnil xafifa ndax ku set dana dem di njaalaw ñu jur la fan la war a jude loolu arab yi daan wax naan te juxul xurratu wala taakul bi set yeyha ki libre ki nga xam te nit ku libre la am liberté lum xiif dana dese li ñaan ay fa maanaam ñàkka sàggane boppam googu ba nga xam ne nii du lekk ci ay weenam liñ ci jublu mooy njaalaw kon xurriya ci gën koo tënk rek suñ ko doon wax dañ naan xurriya am na juróomi façon xurriya. macha allah sëriñ Baye Sam ci dugg si bi am na solo lool ci li nga ñu leeral lan mooy al xurriya deme ne kon am na dégg-dégg bu am solo buñ ci dégg ci doomu aadama bi amaana xurriya mi ngi ci moom waaye nekkul loo xam ne dafa nekk ne léppam xurriya la day mel ne kon ci biir am na su loo xam ne maanaam am na xurriya waaye am na loo xam da koo tënk nga xam ne bëri na jëf yoo xam ne du ko def ci liberté am ndax da nga naan al xurriya par exemple al musayyar day mel ne kon dafa am leneen loo xam ne suñu borom moo ko koy defloo te nekkul liberté moo ko koy defloo kon loolu day mel ne lu mat a bàyyi xel la. léegi da ngaa wax ci biir waxtaan wi ne juróomi façon xurriya dafa am maanaam liberté dafa am 5 façons su ko defee loolu dañuy bëgg kon nga ñëw nga détaillé ñu benn par benn su ko defee ñi mën koo xam man see jaruñu incha allah.
waaw ma Bamba ñi ngi dellu santaat la rek di wax ne dëgg la xurriya dafa am juróomi pàcc. bu ci njëkk mën nañ ko woowee xurriyatul i'tiqaad maanaam nit ku nekk libre na pour fas lu ko neex ne loolu mooy doon li muy jaamu loolu nit ku nekk libre nga ci. loolu nag boo seetee islaam dafa am lu ñuy wax daruriyaat alxamsa, dafa am juróom yoo xam te ni moom moo tax mooy ndayal sharia l'islam, loolu mooy ndayam ñoo juróom yooyu nga xam ne lu munta ñàkk l'islam da leen di sàmm yépp. kon xuriyatul i'tiqaad su ma ko doon wax dama naan mi ngi balluloo ci xifzu diin, maam sàmmal nit ñi seen diine. ñu bëri nag boo nee xifzu diin dañoo foog ne islam rek la ñuy sàmm, waaye xëy na ci biir da nga gis sax ne islam du moom rek la wax ne ñu sàmmal diine ki nga xam ne jurit la, waaye day sàmmalu ba sàmmul ki nga xam ne ni diine boppam tamit mu ñu bàyyee ko moom pratique ko ni mu ko bëgg a pratiquer. parce que ñu bañ a jaawale jihaad yi nga xam ne Yonent bi sallam da ko daan def mook saxaaba yi. jihaad yëpp nekkul woon dañuy forcer nit ñi pour ñu dugg ci diine l'islam, déedéet. laa ikraha fi diin, yàlla forcé wul kenn pour nit ki mu dugg ci diine force, déedéet. waaye lim daan doon mooy day am population booba dañuy nekk ci suuf benn buur li ñuy wax diinul malik. buur boobu dafay am diine boppam te force dañuy woo ñëpp ñu jaamu ko. soo ko jaamuwul dañ lay tëj kaso wala ñu rey la wala ñu dàq la ci dëkk ba wala ñu punir la wala sax ñu commencé di torturer sa ay njaboot pour nga mën koo jaam. l'islam nag loolu la ñëwoon pour libérer. jihaad yi ñu daan def pour loolu la, day ñëw def libération nit ñi ci loxoy buur bi. su ko defee léegi nag ñu bàyyi nit ñi kum neex nga da dugg kum neex nga bañ a dugg. kon way néewuloon dañ doon forcer. léegi nag bu fekkente ne l'islam dafa jële ci ñooñu ci loxoy ñooñu wala di ko forcer leen, kon dafa mel ne forcer gi ñuy bañ ci forcer diine la ikraha fi diin ko kon loolu day daal di mel ne lu am. moo tax man ku mel ne Ibrahima Naqa'i man moom laa àndal ci wax ji mu wax ne donte la am na borom xam-xam yoo xam ne àndu ñoo moom ci wax jooju di wax ne képp koo xam ne dafa dugg ci diine l'islam ba pare wala di ko génn ca kenn du ko rey. man loolu ànd naa ci ak moom parce que li mu wax tamit ku ko seet ba seet ko da ngay gis ne lu yenu maanaa la. ndax benn wax nañ ko sànq laa ikraha fi diin, beneen bi ci des mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay ñu ko topp ñooñu di ay naafiq yooyu Omar ibn Khattab gaaral na ko ba tàyyi nañ leen rey. yéen sansal lu ngi koy wax ne xanaa dangaa bëgg ñu naan Muhammad ma ngay rey saxaabaam ya. kon ñooñu xamoon nañ ne ay yéefar lañ ba pare ci lislaam lañ dugg ba pare te teewul doo ñu leen doon rey. ba pare li mat a xam mooy aaya bi ñuy tegteloo di wax ne képp koo xam ne da ngaa génn ci diine dañ lay rey. wa man yartadid minkum an diinihi fa yamut la wax, waxul fa yuqtal. fa yamut te yamut ku ko dégg xam ne fa yamut fa huwa kaafir. yamut ku ko dégg xam ne deewu naturel la. yuqtal ray la. yamut nag deewu naturel la. kon ñaar yooyu am nañ différence. beneen bi ci des mooy xadis même bi nga xam ne dañ koy layoo kañ la ñuy rey ki nga xam ne dafa dugg ci diine ba pare génnaat ci. mooy ki nga xam ne daf ci dugg ba pare di xeex diine jooja, maanaam fetal jihaad songu diine jooja, wala muy xeex ko ci ay yeneeni façon yu dul mu génnee jaasi. kooku la yéen sallam wax ne dafa parce que xadis yëpp boo ci dem da koy argumenté. danaan at taariku li diinihi am na boo xam ne daf ne deretu kenn du lew dul ñett, waaye ñun biñ ci intéressé mooy at taariku li diinihi ki bàyyi diineem al mufaariq lil jamaa. gis nga noonu la ko tekkee nga xam ne dafa ñëw pour tas mbooloo mi, kooku la ñu doog a rey. beneen riwaaya boo xam ne daf ne wa rajulun yaxruju min islam fa yuxaaribu llaha wa rasulahu, pare di xeex yàlla ak yonent ba. boo xeexee yàlla ak yonent bi nag ci la lay soog a rey. mais ki nga xam ne dafa génn ci dem libre dem pratiquer geneen gum-gëm, islam du rey kooka, comme ni ko Ibrahima Naqa'i waxee. te man loolu lu yenu maanaa la ci ku ko dégg. kon loolu moo tax nag ñu war a xam ne l'islam dafa ñëw pour non seulement sàmm diine may ko liberté nit ñi pratiquer seen diine l'islam, waaye tamit day nangul beneen diine bu ci nekk nga pratiquer sa la nga gëm ca na nga ko gëmee nga def ko te xeex du am ci seeni biir. loolu moo waral yàlla wax ci alxuraan ne walaw laa daf'ullaahi naasa ba'dahum bi ba'din yan la lim la huddimati sawaami'u wa biya'un wa salawaatun wa masaajidu yuzkara fiihaa ismullaah. ku ne xam ne masajid dong la ci jullit ñi moom, mais yim lim yëpp ay jaamukaay yahud lañ.
léeg-léeg jaamukaay chrétien la léeg-léeg jaamukaay keneen ak keneen la mu ne kon ku ko dégg da ngay xam ne yàlla dafa digal jullit ñi tey jii bu ñu ñëwoon ab jullit dëkk boo xam ne maam ñi ci yëpp ay jullit lañ mu am fa ay synagogue am fa ay église am ñu ñëw bëgg a jaay ci force ne dañuy bàbb église bi jullit ñi dañoo war a bokk ci ñu jóg génnee ay jaasi wala ay fetal pour kenn du fa defee lool ndax yàlla moo digle loolu mooy aaya bi ma jàng sànq yàlla nangul kenn kuy tasaare jaamukaay yàlla yi kon kooku mooy wane ne kon mi ngi xifzu diin yamale ko ci lislaam mais da koo yamale ci ñëpp léegi nag nan la ñu woowee nit ci diine boo bëggee mu ñëw ci lislaam bil hikmati wa mawizatil xasana da ngay am xam-xam nga koy woowe wàcc koog moom jéem koo convaincre noonu la ñuy woowee nit ci lislaam kon bi ñuy njëkk ci liberté mooy liberté nit am na droit mu fas lu ko neex te mooy xuriyatul i'tiqaad ñaareel bi mooy xuriyatul xayaat wa tanaqul nit ku nekk am na liberté ci dund am na liberté ci circuler maanaam dem fu ko neex ñëw fu ko neex bu dee may nañ ko bu dee am na lu ko jàllale pour dem foofu loolu nit ku nekk libre na ci loolu te mooy xifzu nafs boo ko tollalee mooy doon xifzu nafs mooy sàmm bakkan nit ku nekk dañoo war a sàmm bakkanam gis nga lépp lu mbindeefal yàlla moo xam picc la moo xam bàyyima la moo xam garab la bu fekkee ne da nga leen a rey wala nga dagg leen te jooyoo leen dara da nga ciy jële bàkkaar parce que yàlla day sàmm bakkanub ñëpp rawatina nag kon nit te jii ba ci soxna si nga am mu am doom ci biiram amul droit doom jooju ñuy jël bakkanam maanaam li ñu naan ijhaad maanaam avortement nga bëgg koo defal sa bopp kenn amul ci droit ndax kooku dafa am droit de naissance dafa am àq ci judd te loolu kenn mënu ko koo xañ léegi nag kañ dong lañ koy bañ a nangule loolu mooy lan saa yoo xamante ni doom jooju ak juddam bakkanu yaayam da cee xaj foofu dong la lislaam di wax naan nañ ko éliminer parce que kee mooy ndeyam te dañoo war a bàyyi mu dund waaye budul loolu dafa am droit ci juddu même bu doon sax dafa indaale ay lu mel ne comme mu nekk ay mongal lu dem noonu teewul dañuy dafa war a judd ndax yàlla moo ko xam di tax mu def ko mu war a judd kon loolu mooy wane ne kon nit ñi dañoo am ci droit ci dund waaye dañoo am ci droit ci li ñu naan dund circuler def lépp moo tax képp koo xam ne dangaa rey bakkan suñ borom day santaane ñu jëlee la fi boo reyee bakkan ba pare nga tay ko suñ borom day santaane ñu jëlee la fi comme ni nga ko fi jëlalee loolu arab yi dañ ko daan wax naan al xatlu anfaalil xatli rey rek moo fi mën a jëlee rey parce que sa bakkan mënut a gënal bakkanu jàmbur ci charia maam nit ñi mën nañoo gënante yàlla ci leneen i mbir waaye bakkan ak bakkan moom gënantewul ku fi jëlee kenn dañ la fi jëlee ndax loolu alxuraan moo ko wax ci lañ daan attewu ci avant jullit ñi avant l'islam ci lañ daan attewu ba pare l'islam bi mu ñëwee daf ko confirmer wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal uzna bil uzn wa sinna bis sinn wal juruha xisaas kon dañoo bindal leen ca téere ba muy injil ci ne képp koo xamante ne nii dangaa rey faat bakkan dañuy faat sa bakkan ku faq bënn bëtub jàmbur ku dagg noppub jàmbur képp koo xam ne dangaa wàccee bëñub jàmbur dañu la koy def comme ni nga ko defee bu fekkente ne dangaa dagg nag ñu natt dagg wa jéem la dagg lu toll ne la nga dagg parce que ci loolu rek lañ mën a jagale dund gi mu mën a jag loolu moo tax nag alxuraan nga dégg muy wax ne walakum fil qisaas xayaat ya ulil albaab seen dund pour mu jàkk mi ngi wékku ci ku bëgg a gaañ kenn wala mu rey ko mu ñu def ko ni mu ko def boobaa ku nekk bala ngay def kenn leen da nga ko xoolaat da nga ko seetaat kon yéen ñi am xel loolu mooy tënk gi léegi loolu mooy ñaareel bi mooy xifzu nafs nga xam ne moom lay toolal ci daruriyaat waaye mooy lan xuriyatu xayaat wa tanaqul liberté gi doomu aadama am ci dund ñu wàccee ko dundam mu dund waaye tamit liberté gi mu am ci circuler saa yoo xam ne ni bëgg naa circuler wante ba tey ñetteel bi ci yooyu mooy doomu aadama bu ne am na xuriyatu tafkiir liberté ci xalaat ku nekk am nga liberté ci xalaat lu la neex nga xalaat ko léegi nag liberté bu ne day ànd ak responsabilité li nga xalaat bu dee lu ñaaw la boo ko waxee la ca war a tegu bu fekkente ne lu njuumte la manis na la ay punition jëm ci yow waaye nag ku nekk am nga droit nga xalaat li nga xamante ni yaa ko kii léegi loolu moo tax nag yàlla subhanahu wa taala li muy woo nit ñi pour ñu jëm ci mooy ñu fexe ngeen di wéet ngeen xalaat ngeen def lu mel ne débat ñaari nit soo bëggee convaincre nit da nga koy débat mu nekk ñaari nit léegi nag buñ débat nekk ñaari nit boo ko mënee convaincre fa lillahi alhamdu
soo ko mënta convaincre nag ku ne dem bu ci defee ku nekk bu wéetee dina xalaat comme ni ko alquran waxee qul innama aizukum bi waxidatin leen laa leen di digal mooy lan an taqumu lillahi masna wa furada ngeen jug nekk ñaar pour mën a waxtaane mbenn mbir kii jéem a convaincre moromam ku nekk indi sa ay dalil ak say leeral léegi nag suñu pare nag su ma tatafakkaru maa bi saahibikum min jinna après ngeen xalaat kon seen waay jooju moom du koo xam ne leneen moo ko jàpp kon xulatu tafkir boobu lu muy tollool moom itam ci kulliyaat yooyu moo wax muy daruriyaat yooyu mooy xifzul aql sàmm xel ndax xel pour ñu sàmm ko il faut liberté xalaat am parce que mënoon damay sàmm xel ba pare wàccoo nit ñi ñoom libre ci xalaat ba pare loolu moo waral nga gis l'islam araamal lépp loo xam ne drogue la sàngara yamba façon yëpp boo ci jël rek day araam ndax lan am xel lay lor loolu moo tax ci pour ñu libérer doomu aadama ci mu xalaat ba tey sax dañoo bañ l'islam dafa contre koo xamante ni di nga bëgg a dicter nit ñi say xalaat ba ci waajur sax warul dicter doomam ay xalaatam ba ci ab président dictateur la loolu mën a doon warul dicter ay xalaatam ñi mu jiite di leen forcer la nga xamante ni ñoom ñoo koy def loolu moo tax comme ni mu ko ŋaañee ci Firawna ma urikum illa ma ara fi ma xool ngeen di gis li ma xalaat rek ngeen di xalaat loolu esprit boobu yàlla da koo bañ ndax dafa bëgg a bàyyi nit ñu xalaat lim digale mooy lan wa amruhum shura baynahum maanaam diisoo ku ne indi sa xalaat ku ne joxe sa xalaat bi nga xam ne ni moom ko jàpp ne moom moo gën gis nga damay seetlu léeg-léeg comme jàngalekat laa damay seetlu léeg-léeg da nga ci gis benn jàngalekat bu naan benn élève nilaar nga ni nga nilaare wala papa ju naan doom ji nilaar rek nga te pourtant gone gi lu mu gis mën na koo dessiner te bu ko dessiner ni mu ko xoolee la koy bindawaat ba mat sëkk dara du manqué te loolu rek la aay kooku du nilaar maanaam foorul ci njàng mi amut moyen yi nga soxla ci moom fa nga bëgg mu ubbeeku fa mais dafa ubbeeku feneen loolu nag la ñu war a xam léeg-léeg Occident bi loolu la ñuy tanee day soo xam ne nii carton mën na koo defar kër sa kër lay toppandoo ba defar ko ci carton man gis naa xale boo xam ne jumaay maam Cheikh Mbaye ji da koo defaraat ci carton te pourtant kooku fa mu doon jàngee dañ koo xaw a jàppe sax ni laar ndax moyen bu baax da ko fa am mais kooku génie la koy tubaab yi dooyee ñoom dañ koy teel a récupérer fexe màggal loolu ñu ëllëg ñu am ko am solo yooyu nag bu ñu ko xamul dañuy rey nit ki balaa juddu nga xam ne li mu amee balaa juddu rey nañ ko mu dee loolu nag mooy problème mooy nañ bàyyi forcer nit ñi ci sama idée moom ngay doxee sa papa la sama idée moom ngay doxee damaa bëgg nga mokkal alxuraan force déedéet yëf yi wurul demee noonu ni mu war a demee mooy ku nekk fa la yàlla ubbi ñu bàyyi leen nga ko def loolu mooy ci liberté nit ñi dañoo war a ñeen bàyyi ñu ànd ak seeni xel ak seeni xalaat ki ngay woo ni nga koy woowee mooy lan li nga koy wax gaaral ko rek comme ni ko Ibrahima defee woon boo paree nag bàyyee ko mu xalaat ca bu ca xalaatee xëy na mën naa bu ko convaincre mu ñëw wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi laallahum yarjiun xëy na mën naa mu dellusi ci li nga bëgg kon loolu mooy ñetteel bi waaye bokk na ci li nga xamante ni mooy liberté ba tey nit ki ñu permettre ko mu am xuriyatu taabir liberté d'expression maanaam wax nag nit ki war na laa may ñu may la soo sentir dara nga wax ko liberté d'expression nag dëgg la luñ maye la waaye nag dafa am ay limite am na ay xudud yooyu tamit dafa ànd ak mooy li ñuy wax almasuliya responsabilité nga nag li nga wax nag dalay engagé nag su baaxee baax na su bonee la ca fekk nga xam ne loolu moo la ca fekk niñ mën a exprimer sa ay sentiment mën nga koo defee ci làmmiñ mën nga koo defee ci sa loxo comme bil kitaaba nga bind sa journal boo xam ne yaa ko bind wala sa téere nit ñi loolu expression la wax comme ni may def expression la naka noonu tamit dessin dañ ciy lire nga gis ne kii lii la bëgg a wax jàngale ci dessin bi loolu tamit dañ ciy joxe ay expression loolu nag moom liberté d'expression boobu moom lu am njariñ la njariñ yi mu am mën nañ cee lim ne budul woon nit ki nga gis ne leen njuumte la nga wax say kàddu ba defar ko kon defar du am kon loolu njariñ la mooy ne société bi pour ñu defaru mi ngi defaroo ci amru bil maaruf wa nahyi anil munkar gis lu baax digle lu bon nga tere parce que loolu mooy artu loolu moo tax sax ñun ñu nekk kuntum xayru umma ñu nekk diine ji gën ci diine yi waaye bokk na ci tamit moom liberté d'expression li nga xam ne mën na koo def mooy li sa xol di tàng da koy dindi nit ki bu meree buñ ko mayee mu wax fu mu ko waxee xol bu tàng bi day daal di sedd day daal di dañ day giif mais fekkente ne dañ koo téye rek ba mënta wax lim sentir fa muy mujjee mooy lan tamarrut day révolté wu wala muy def violence yooyu rek lay mën a indi mais nit ki moo tax war na koo may muy libérer li nga xam ne nii xalaat na ko
gis nga liberté d'expression dafa am nag moom tamit ay limite nekkul lañ laa bàyyi nga libre rek da ngaa war a wax lu la neex wax lum yiw dañ koy woot maanaam wax mën na nekk lu baax li nga bëgg a jàlle mu nekk lu baax mais nga wax ko waxi loo xam ne yaa ko yàq ndax yaa ko ñaawal tey jii su ma doon wax naa ko jëmale ci sama doom pour bañ a kii kenn ma naan ko diw sa papa la sa papa nga ne wala ma ne ko sa jëkkër yaay nga ne pourtant benn bi da ciy mer te ñaar ñëpp ñoo am li ñu tekki mais bi ci des da ciy mer li ko waral mooy lan bee dafa ñaaw waxin bi moo ñaaw moo tax te pourtant ñaar yëpp ñoo am xaqiqa kon loolu mooy wane ne ndekete yow mën nga am dëgg ba pare nga ñàkk ko gis nga kii am dëgg ba pare war koo wax di ko booleeg violence verbale maanaam ay saaga ay xas ay yu demee noonu dëgg googu amaana kenn du ko déglu te ñàkk koo déglu gi mun naa ne moom moo ko xañ boppam te itam dana sànq dëggam googu kon moo tax ki nga xam ne dafa am liberté ci wax war naa sàmmoon tey tamit limite yi mu am te mooy nga bañ a wax lu la neex ndaxte sa liberté da ngaa war a yëg ne dafa am ay xuquuq ba pare am ay waajibaat li nga xam ne dafa am waajibaat yi mu am mooy waroo gis dëgg di ca noppi ku gis dëgg ku ne nag war ngaa jug nga jéem a xool nan ngay fexee ba li nga xam ne ñaawteef la ci penc mi boo ci mënee addu nga addu ci waaye nag da nga war a yëg ne tamit loolu tamit dafa am ay waajibaat yu tegu ci aw yi nga xam ne ni amee xuquuq noonu la am ay masuuliya bi mooy nga bañ a xës fu kenn ngaaññi kenn nit nga xës fu ko ci waajuram wala ci baayam diw doomu nangam la wala nga rambaaj gis nga yooyu yëpp moo tax islam araamal ko wala nga jëw gis nga islam yooyu yëpp daf koy araamal wala nga saaga islam yi may wax yëpp araamal na ko ci xadis bu leer wala ci texte alxuraan bu leer pourquoi loolu parce que loolu bi nga yemee ci sa liberté d'expression da nga koo jéggi di commencer dem ci liberté yi keneen ak keneen moo tax mu naa ne loolu du ma la ko accepteel du ma ko nangu ndax moom tam day tolloog benn darura ci daruriyaatul xamsa ca mooy hifzul ird sàmm sa der nit ñi yàlla dafay sàmm seen der dafa am lañ leen a war a sàmmal seeni der moo tax kenn du la nangul lu mel noonu juróomeel bi ca mooy tëj gi mooy liberté wut doomu aadama yëpp am nañ liberté sàkku alal ci façon bu mu leen soobee mën nañoo wut alal ci nu mu la soobee lépp loo gis ne boo ko defee da nga ci am alal loolu bu la neexee mën nga ko def maam xurata tamalluk mën ngaa moom lu la neex mën ngaa liggéey lu la neex jigéen sax mën naa dem liggéeyee mécanicien su ko neexee maanaam kenn tënkul kenn l'islam kenn mun maa gënal texte boo xam ne day tege tere kenn ne ko demal liggéey sàngam ba mu des nag bu jalgatee yii mooy xudud yi ndax liberté boo ko gis day am ay xudud yaa ngi nii mooy ne ñeenti njëkkoon a lim buñ ci jalgatee rek day daal da ngay gis daal di mu nekk araam bu fekkente ne yow li ngay wuti nii ci xaalis daa am diine ju muy yàq day yàq diine nit ñi day daal di xaraam bu fekkente ne li ngay wuti ci xaalis il faut da ngay éliminer bakkan pour mën cee jot day daal di xaraam bu fekkente ne li ngay wuti nii comme xaalis il faut nga daal di yàq dero gor pour mën koo jot day daal di xaraam bu fekkente ne li ngay wuti nii il faut xel li nit ñi ñoo ci yàqoo dorog la wala yu demee noonu moom tam day daal di xaraam léegi nag yëpp yomb naa xam li jafe rek mooy diine bi ca mooy texte yi moom ngay dellu su ko defee ñoo ne la lii dafa xaraam lii dafa dagan kon loolu soo ko seetee liberté daal bu ñu ko doon tënk ba mu nekk loo xam ne nii lu nit mën a jàpp la nga xam ne ni du ci sonn dañ koy wax rek li mu fakkir bi waxoon liberté dafa mel na garab reen yi day sax dëgër jàpp waaye xob yeeg bànqaas yi tasaaroo fu ne mu jëm fa comme ni ko alxuraan dóore benn exemple am tara kayfa daraballahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha saabit wa faruha fi sama gis nga loolu la tubaab di wax naan enracinement et ouverture gis nga nit ki sa liberté pour mu baax day enraciné wu ba pare maanaam day nekk da ngay am li ñu al huwiya identité sénégalais laa man africain laa day am identité bu leer lii laa gëm lii mooy samay principe boo pare ne bu la neexee nga ouverture fu la ouverture may rek mën nga fa dem su ko defee nga jànge fa loo xamuloon léegi nag su fekkente ne dafa am ouverture te amul asl bi maanaam amul asala ba pare rek mu am xurriya yow tabaxee lay doon toppee lay doon koo gis topp ko lay doon daana ab sikkin ngay doon ku ne rek mën nga koo gis topp ko tey mën nga mel ni suba nga mel ni ku ne ngay doon bu fekkente ne nag dafa nekk rek asl ci amul furu ndax ñaari ñooy ànd bu fekkee dafa nekk asl ci amul furu tardé lay indi tardé mooy koo xam ne la ca maamam nekkoon ba léegi ci la nekk nangut ubbi pour xam ñeneen ci lañ nekk pour mu dollee ko ca ñaar yooyu soo leen boole nag da ngay daal di am liberté déggin boobu ci lay baax te dañoo war a xam ne ndox buy daw du nëb waaye ndox bu taxawee benn place du nëb ndax ndox mi dafa libre géej du nëb dex du nëb
mais ndox bu commencé taa fenn wala mu yakun maa an raakidan ndox mi dawul dafa resté rek day daal di nëb ci saasa li ko waral mooy ndox mi dafa liibarul kon loolu nag war na tax nga xalaat ci ne liberté lu am solo la nit ki nag pour nga bañ a nekk ab toppekat foofu nga am ci ñeent yi benn maanaam nga nekk nit ku libre arab dana rajulun bi aqlihi nit léeg-léeg dañ koy soxla ndax xam-xam bi moo bari xel mi yaatu na kooku en général société bu mu nekk du nekk kuy toppe dana bokk ci ñiy laaj bala ñoo def rajulun bi sayfihi nit koo xam ne maanaam jàmbaar lañ ci namm nit koo xam ne jàmbaar la du daw bu taxaw jotee ci ñiy taxaw la bokk du dawal kenn jàmbaar la ci jëmi boppam ku am fit la kooku en général du doon koo xam ne dañ koy ber dañ koy boole ci ñiy décider du doon ab toppekat waaye rajulun bi maalihi nit ki tamit bu fekkente ne fàggu na ba am moom en général tamit kenn du ko ber ndax bu demee ba financé jot dañ koy woo ndax dañ koy soxla waaye rajulun bi axlaaqihi nit ak i jikkoom yu rafet kooku tamit kenn du ko teggi faw bu ndee ba décider jot danañ ko waaye boo mut ñeenti yi benn wax dëgg yàlla ci toppee rek ngay nekk. alhamdulilah rabbil alamin macha allah Serigne Baye Sam leeral bi am na solo lool wax dëgg yàlla fi na la xaar tamit fekk na la fa wax dëgg yàlla ci ni nga leeralee xurriya waaye ñi nga indee si juróomi point yi nga xam ne moom moo tënk xurriya muy xurriyatul i'tiqaad ak xurriyatul xayaat wa tanaqul ak tafkiir ak taabir ak tamaluf boobu xam nga moom nga mujjee indi day mel ne yii da doo ko tënkee rek day mel ne kon lépp day sukkandiku cim xel wala man jàngat bi ma ci am ndax al i'tiqaad gi nga njëkk a indi nga xam ne mi ngi aju si nit ki liberté bi mu am ci pas-pasam ba mën a xalaat ci benn pas-pas ba mën saa jàpp ba dugg ca wa ilaa mu xalaat pas-pas ba génn ca dem ci beneen pas-pas kon loolu day tënku cim xel nga ñëwaat tamit ci liberté bi nit ñi ko am mën a dund mën a déplacé wu ci société bi maanaam mën a dem fu ko neex wala def lu ko neex waaye tamit mën a sàmm boppam wa ilaa tamit ñu mën koo sàmm kon day mel ne moom dafa am liberté moom doomu aadama bi saa su ne rek mu am yëg-yëgu dund ni nga xam ne moom la bëgg a dundee noonu la ko xelam joxee ñaar yi nag moom gën a jaaxal mooy tafkir bi ak taabir bi ndax doo xoolee réew mi ñu nekk ci Sénégal des fois nit dana taxaw wax lu rëy su ko defee duñ koy dal da ngay dégg ñu ne nit ki nañ ko war a bàyyi mu wax li nekk ci moom bëri waa na ñoo xam ne wax li nekk ci ñoom ñoo indee réew mi jafe-jafe wala mu indi kër gi jafe-jafe wala mu indi société bi jafe-jafe ndax am na ñoo xam ne li nekk seen xel comme ni nga waxee ne dafa am xudut mais ñoom dañ ko jox xudut dañuy jàpp ne war nañoo mën a génnee lépp su ko defee génnee bi ñuy génnee lépp nag dana indi société bi ab réeroo ak jaxasoo ba tamit loola indi ay benk-ñenk ci réew mi nga indi tamit ci wàllum liggéey ndax damaa dégg si wax ji nga ne doomu aadama bi fekkee yaa ngi dund rek am nga liberté lépp loo bëgg a liggéey nga liggéey ko ba mu des loo xam ne lu ñu aaye la maanaam lu xaraam c'est-à-dire loo xam ne da ngay liggéey ngir maanaam da ngay fàggu dara ngir rey nit wala ngir tug wala yóbboo ma xel yu mel noonu léegi man laaj bi ma la njëkk a bëgg a laaj mooy ci wàllum taabir bi nga xam ne nit ki dafa am droit génnee li nekk ci moom léegi ki nga xam ne dafa am droit génnee li nekk ci moom te tegu ko ci xudut nga xam ne moom da koy génnee rek ci yëg-yëg ne sama xol fees na naa ko génnee te la muy génnee nekk di indi ay jafe-jafe ci société bi maanaam kooka ana moom liberté boobu ban xeetu liberté la tey ak doo koy delloo kooku fan nga koy delloowaat. waa jërëjëf Mame Bamba ci commentaire yi am na solo lool maam comme noonu nga laaj ci kooku nga xamante ni moom maam lu ko neex rek pare na pour wax ko donte le ne am na liberté ci wax mais liberté comme ni ma la ko waxee rek maam dafa am ay limites yi mi ngi yem fi nga xam ne nii fi la liberté jàmbur commencé maam yow sa liberté yow mi ngi yem fi yëfi jàmbur commencé tàmbale léegi yow soo jéggee sa liberté bi nga am ci commencé di saaga wala nga commencé di ŋàññi lu bon parce que nit ki mën nga wax boo xam ne nii wax yu critique la mais dafa rafet ba nga xam ne ni ki nga ko defal ci moom da koy dégg gis nga liberté ku ko wax foo nga wax presse parce que ci presse la ñuy jaare pour wax mooy organes yi ñu jaare pour ñu wax organes yi presse yi tamit ñoom war nañoo góorgóorlu ba def li ñu war a def parce que alxuraan lépp la ñuy junj gis nga ki nga xam te ni dafa war indi information journaliste d'investigation bi war na fexe ba nga xamante ne nii suy wuti information war na dem ba mu leer ko naññ mais bu mu dem dara toq rek mu bëgg koo gaaw indi ti yàkkamti gis nga hudhud mën naa ci jël comme exemple hudhud dafa dem gis benn information mooy buur bu jigéen ñu bëri topp ko mënoon naa wàññeeku ko dem nettali loolu Souleymane mais yàkkamtiwul dafa toog 12 heures de temps la foog 12 heures de temps fukki waxtu ak ñaar fi jant di fenke ba fi jant di sooy la fa fekk la fa taxaw gis leen fu mu fenke ñu sujjóot fu mu sooyee ñu sujjóot mu ne kon ñi lii la ñuy jaamu ci loolu la jël information bi léegi mat na sëkk moo tax nga dégg bi mu ñëwee ci Souleymane
mu ne ko axattu bi maa lam tuxit bihi wa jiituka min sabain waaye bi nabain information yaqiin boo xam ne ni dafa ànd ak investigation la maanaam leerlu naa ko ba mu leer ma naññ amatul luñ ciy werante mais teewul lu mu ko leer naññ rédacteur en chef bi nga xam ne dafa nekk ci organe de presse bi war naa leer loolu moom itam moom lu mu ko leer teewul war na koo leer ndax bu dul loolu rek in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu alxuraan wax léegi leer la gi mu koy leerlu na ko noonu Suleymaan lu mel noonu la daf ne izhab bi kitaabi haza daa am kum yónni ne ko demal nga def leerlu ci li muy wax ndax dëgg la ci loolu presse bi léegi affaire bu amee buzz rek duñ fa xaar loolu nañ ko génne parce que day def xaalis la ñuy wax mais rédacteur en chef bi dafa jota nekk di xool di saytu ba xam lii ban impact lay am ci société bi ndax dana indi dajja ndax dana indi coow lu bari ndax dana indi nangam lii fan lay mujje est-ce que affaire bi leer na ba noppi loolu la Souleymane def sa nanzur a sadaxta am kunta minal kaasibiin danañu càmbat li nga wax nii ba xam dëgg la wala li nga wax ay nar la gis nga noonu la rédacteur en chef wala doxale pour ndax société bi dañoo war a tegu ci tegun woo xam te ni problème du ci am waaye nag bu fekkee ne journaliste nga boo xam ne nii xaalis rek ngay bëgg yow daanaka état mën nay def ay njuumte nga couvrir ko comme ni mu fi ne woon état yi njëkk yi fi njëkk yi ñu amoon journaliste yi dañ leen a geroon maam inna lanaa la ajran in kunna nahnul ghaalibiin daanaka la woon naam innakum la minal muqarrabiin waaw da ngeen ñu jege danañ leen compal di leen jox su ko defee léegi li des nag mooy journaliste boobu day daal di couvrir li état bu sàggan bi di def nan lay def ñaari lay taxawee saxaru ayunan naas maanaam li nga xam ne ni ay caaxaan la ñuy fexe ba nit ñi jàppe ko dëgg di ko dund li état bi bon la lépp dañ leen ko koy nëbb lim baax la rek lañ koy wan moo tax saxaru ayunan naas ba nit ñi ne ci luñ xamut léegi bi ci des mooy wastarhabuhum dañ leen di fexe bañ ragal ku fi wax nar a wax dëgg dañ ñaan la da nga lay tiital ku fi génn ci manifestation dañ lay rey wala ñu tëj la wala ñu éliminer sa njaboot gis nga wastarhabuhum presse bu bon noonu lay def ca presse nag li yàlla dogal mooy am réew da koo mënul ñàkk ndax dafa bokk ci démocratie xëy na daal ci liberté d'expression daal ci lii laa ci mën a xëy na tontu loolu moo ci teewlu. macha allah sëriñ Baye Sam ci leeral bi nga xam ne leeral nga ko ci taabir bi mooy liberté boo nga xam ne mooy expression nga xam nit ki mën na wax li mu bëgg a wax waaye dafa mel ne ni ñu ko yaatalee noonu mu am solo ndax société bii ñu nekk day mel ne dégg-dégg bi nga ko waxee ci xam-xam ñoom ameewuñ ko noonu ñoom dégg-dégg bi ñu ci amoon mooy doomu aadama bi lépp lu nekk ci yow rek sañ nga ko wax waaye waxee ko ci public bi nag doo waree saaga doo waree xas doo waree ŋàññ te day mel ne loola bokkul sax ci jukko yi rafet ndax dañuy wax ne baat bu rafet kalimatun tayyibatun sadaqa maanaam wax ju rafet sarax la da yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne na ngeen di wax saa boo leen wax na ngeen di jéem a wax ju rafet ku ko mënul na nga noppi te loola mooy ab julli noonu la war a mel kon dégg-dégg bi ñu ci am dëgg-dëgg daal mooy nit ki waroo moom sa bopp ba lépp lu la neex nga wax ko te lépp lu la neex nga def ko kon macha allahu waxtaan wi day mel ne am na solo lool point yi nga génne tamit yaakaar naa ne képp ku ko déglu di nga si mën a jariñu baax. tamit li ñu cërale woon ci waxtu bi jeex na day mel ne waxtu bi dañoo xoj lool macha allah du ko defee kon dañu jox sëñ bi rek mu tàggatoo ba beneen yoon incha allah. waaw sëñ Mame Bamba ñu ngi delluwaat di la sant rek xanaa li ñuy tëjee rek mooy li ñu waroon a njëkkee te mooy nuyu Serigne Sayar Mbaye ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu maam Cheikh Mbaye mépp yëpp ak mbooleem jullit yi ak mbooleem xalifa yi nekk ci Sénégal di ñaanal seen bii di Fathul Azim di ñaan yàlla mu nekk chaîne bu mag a mag boo xamante ni dana liggéey lislaam liggéey biñ koy xaare ndax chaîne la boo xamante ni bu am njariñ la ci kër gi waaye ci diine ji kon moo tax yàlla na ko yàlla gën a taxaw di dellu di santaat rek suñu ki ñu invité muy Mame Bamba di sant yàlla di ñaan yàlla def jàmm ci Sénégal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Serigne Sam jërëjëf ci kàddu yi am na solo lool ci taw ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala guddal saw fan sàmm la te yaatal xam-xam bi comme ni mu ko defoon sa waajur Serigne Cheikh ak sa maam bi tedd yàlla na la ko yàlla sotti ci barke maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye comme ni mu ko waxee tamit ñi ñaanal sunu xalifa Serigne Sayar Mbaye xalifa maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem njaboot maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye gépp
te ñaan bépp liggéey boo xam ne naan lañ ko rek ngir liggéey comme Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye yàlla may ñu ak tawfeex taysir ba def ko ni nga ko bëgg a defee seen bi gën a jëm ca kanam ndax mooy njariñu ñëpp la waaye rawatina kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye kon ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ci tawfeex ba liñ ci def lépp ñu mën cee jariñu